seen ni ngeen doxalee tamit. ñëw ngeen décider tout de go ne yéen ñii yéenay nekk les têtes de pont pareeguñu ngeen defar seen logo voilà mu am boo xoolee affaire bi couleur Pastef nga gën a ràññee deuxième couleur muy couleur pure après turu coalition bi est-ce que tamit àndu nawle nangu na doxalin boobu ngeen doxalee dafa mel ni yéen da ngeen ci ànd ak genre voilà ñun ñoo électoralement ñun ñoo gën a fort donc c'est nous qui décidons. Non, c'est même pas ça. D'abord sur le plan de l'initiative lu tax ñoom ñëpp ñuy kaas toog di xaar nit ñi dem vers eux pourquoi jóguñu ñoom initiative yi ñuy jël de bâtir une coalition ñoom jëluñu ko xam nga ñun moomuñu PDS moomuñu PUR moomuñu Khalifa moomuñu keneen mais dañuy jàpp ne am nañu leadership bu toll ni war nañ mën a jóg sol suñu dàll ñu nangul ñu ne war nañ mën a ñëw wax ak nit ne ku kaay leen ñu ànd ñu commencé di waxtaanee dara loolu kenn mënuñu ko reprocher sur le plan des couleurs couleur Pastef gënuñ ci fës c'est désolé benn couleur lañu am ci logo bi vert la waaw bi ci des rose la boo demee ci suñu statut da ngay gis ne que les couleurs de Pastef les patriotes c'est le rouge et le vert ci description bi mu am une bande blanche griffée de panthère. am na rouge am na vert de. non logo bi amul rouge. seen charte bi. amul charte ban. charte bi. bu coalition bi. regarde. non lii sa kii bi moo ko wone nii. déedéet rose la. du rouge. non du rouge rose la boo demee en infographie magenta lañ koy woowee rien de rouge loolu benn la. bi ñu daan waxtaan ci coalition bi sax ñun on a fait des concessions yu gën a mag loolu ci bi ñu doon waxtaan mais logo bi di xëyul rek sotti bu fekkee ne nag am na ñoo xamante ne les couleurs sont tellement importantes qu'il faut perdre de vue l'objectif peut-être day fekk ne li ñu tax a jóg dëgg ñooñu ils l'ont perdu de vue te bu boobaa sax ànd bi dafay biaisé bu ñu mënee toog di waroo ci couleur bi neex na ma couleur bi neexuma couleur bi couleur diw rek problème am na. En politique tous les détails sont importants. mais boo jëlee nag 20 formations politiques et mouvement bu ci nekk am ay couleur am nga ne ku ci nekk sa couleur dina ci nekk foog naa ne ci couleur arc-en-ciel lañ doon mujj te foog naa ne arc-en-ciel lu muy rafet yépp tey am na fu ñu ko dëkkalee foo xam te ne bu ñu ko fa tegoon dinañ dégg lu ne parce que am na ci yeneen circonstances ñu utiliser arc-en-ciel sénégalais mbabbu ñooñu. donc loolu mënul am il aurait fallu que ñu jël ay couleurs te couleurs yi dafa am signification li nekk ci logo yëpp dafa am signification et il y a eu des ajouts. Je crois que l'infographe qui a travaillé sur les logos a fait un témoignage mais témoignage am dafa des parce que avant même ñuy tey Yewwi am na yeneen tour yoo xamante ne jaar nañu ci waxtaan ci hésité dafa doon olof bu xóot trop ba nañ ko bàyyi bu mu pare il a fait des propositions de couleurs. li ngay gis ni ci logo bi amoon na plusieurs déclinaisons yoo xamante ne rose bi sax nekk ci woon c'était le vert le bleu ensuite mu am ay nuances yu bari man mën naa la ko sama téléphone ba émission bi jeexee mais ñi fa nekkoon muy le PUR muy le taxaw askan wi am nañu mat ak dayoo bu tax ne tooguñu foofu doon wax ne Pastef lii sa couleur la. D'autant plus que xamoon nañu sax ils ne sont même pas arrêtés sur ces détails là parce que fu ñu war a teg suñu bët dafa jéggi ces détails là c'est enfantin c'est très enfantin bu yow mënuloo lire lu nekk ci charte bi ñu nekk di xeex les mêmes choses ñuy taxaw di xool picc bi dafa xonq picc bi dafa vert. waaw mais tamit en politique souvent ci discussion yi fa la mbir mi di dëgëree mbaamu yàqoo est-ce qu'on peut comprendre que Bougane ñëw am ay réserve bëgguñu waxtaanee réserve ñu ne non fii ay kenn du fi waxtaanee réserve. waxtaane nañu réserve yi pendant 2 heures de temps avant muy dem ci jour assemblée générale boobu. Bougane nee na Khalifa Sall moo ne. kenn du fi aborder ay waxu réserve. Je suis désolé mais c'est faux. Ce qui s'est passé mooy ñëw na ci jour bi habillé en vert Pastef wala PUR wala Khalifa whatever signé avec réserve sans préciser la nature des réserves sur la signature.
nit ñi nag dafa am fu ñuy jaar ak affaire de signature réserve sànq lañ doon wax affaire assise nationale wax président Macky Sall bi signé woon avec réserve tey lu ñu ko wax signé woon nga document d'assise nationale ay ñooñam génn ne il avait signé avec réserve. dafa am nag ay conditions yoo xamante ne ci biir charte bi dañu xaw a contraignante pour ñenn ñi par exemple l'interdiction de toute compromission individuelle avec Macky Sall nit ku ñëw signé avec réserve ñun xamuñu lan la réservé wu parce que li nga dégg par la suite yëpp c'est de la communication mais moom lu mu bind amul woon réserve bi sur lii la ak sur leneen malgré tout ça les gens ont laissé passer ba jour mise en place assemblée générale on devait discuter de l'accord cadre qui est très important parce que structuration bi ak fonctionnement bi ak responsabilité yëpp ñu ngi ci biir accord cadre boobu mais boo ñëwee nag nga signé avec réserve balaa nit ñi di dugg ci biir mais il faut que ñu lever ces réserves parce que les réserves étaient appelées à être discutées mu ne non sur une composition de 20 personnes au minimum il était le seul à considérer qu'il fallait systématiquement changer le logo 20 personnes man de xaw ma moom il a le droit de faire et de dire ce qu'il veut mais man li ma jàpp mooy su ma nekkee ci mbooloo 20 personnes ñoo xamante ne même boo leen defee nawle quand même sur le plan politique seen jaar-jaar c'est sans commune mesure ak sa jaar-jaar ñoo la ëpp expérience lu ñu dajoo ko lu ñu fi occupé woo ko donte tu es responsable tu es respectable en tant qu'homme politique parce que def na ay jéego tu es responsable respectable en tant que capitaine d'industrie mais humilité war na la may nga ne ah mais pourquoi je suis le seul fille dans une assemblée de 20 à en faire un problème alors que ñëpp defuñu ko problème pourquoi man foofu nag la ñu war a defee la distinction entre gëm sa bopp ak yegg sa bopp. Ah bon? Ah oui parce que yegg sa bopp mooy ñëw fekk assemblée boo xamante ne ñenn ñi bu ñuy politique judoogoo ñenn ñi bu ñuy politique judoogoo li ñu def Sénégal defoo ko lu ñu daj ci ay xeex dajoo ko ñuy dem vers un objectif qu'ils considèrent comme crucial di waxtaane lu am fula nga taxaw sur des détails bëgg leen fa tey 2 heures de temps après ñu ne nag fii nag réserve signé avec réserve moom amu fi soit constatel ni que assemblée bi yëpp nee nañu ne gannaaw bi ñu la dégloo que amuñu benn problème ak logo bi que yow rek yaa am problème ak logo bi puisque nag yow rek la face à 20 personnes ñun jàpp nañ ni que war nga mën a teggi sa réserve signé sans réserve mu ne day delluwaat ci coalition wala ci ay ñu mu àndandoor waxtaan ak ñoom mais ñëwaatul waaw ñëwaatul non après il a fait sa conférence de presse finalement bëggoon ngeen ànd ak Bougane mais bu baax a baax parce que charte yi ñu ko teg moom lañu teg ñëpp te Bougane xam nga ne président Sonko recevoir na ko dans la phase de constitution de la coalition ñëw na kër président Sonko ne dafa bëgg ci biir coalition bi dafa bëgg ñu associer ko ñu ne ko la coalition elle sera ouverte mais dafa am loo xam te ne dañ ko bëgg a tënk rek présenter ko ni ñuy def ci seen amendement. Le document de la charte tel qu'il se présente aujourd'hui porte une empreinte du Premier ministre Abdoul Mbaye dans la structuration les titres ABC yooyu ak yeneen yi nga xamante ne ñu ngi ci biir Abdoul Mbaye moo ko dugal et il a fait les amendements au dernier moment donte dugguñu ci biir coalition bi dañ ko garder parce que dañ jàppoon ne que lii c'est objectif et c'est bien kon lépp lu ñu jàppoon lu baax la dañ koy dugal lépp lu ñu jàppoon lu baax la dañ koy dugal te bu ñu waxtaanee ak moom loolu lañ ko waxoon donc je crois que quand même li may wax rek mooy à un moment donné il faut savoir se hisser et parler d'essentiel parce que ci fii Sénégal toll ba tax des gens qui n'ont pas la même trajectoire politique qui n'ont peut-être même pas la façon de faire la politique wala la façon de voir les choses di dépasser loolu yëpp di coaliser wu teg ci charte yi lu leer je crois qu'il y avait beaucoup plus important que ay